dama ne la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li ñu ko wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom lañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan dañ ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séntu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu Sabal Tomb Net ak Sabal TV dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la alxames ñaar fukki fan yu kori atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames fukk ak benn fani mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yemook fanweeri fani cooroon Sabal xëy na bind ci ay xëtam yu njëkk li ci gën a fees. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fës ci bopp xët yi Sabal coowal suuf su am ca Ngor tax na ay jàmmarloo am fa ba ñaari nit ñàkk fa seen bakkan di li njiital Ngor di bu Mamadou Ndiaye xamle ñoom ñi fa faatu kenn ki yaay booy la keneen ki di as ndaw li xew nag jafe naa xam lool ndax ci jamono jooju kenn mënul woon a génn di li mu dénk presse Afrique ànd kooko xol bu naqari jëwriñi biir réew mi di xamle ne yëgal nañu nu néew gone gu jigéen gu nekk ca tefes ga ci ginnaaw dalukaayu Ngor Jaaraama bu Ndakaaru muy wax ne xibaar yi njëkk yi ñu jot aji lor ji gone gu jigéen la gu toll ci fukk ak juróomi at am gaañu ci bopp bi kuréelu ko jàngalekat yi di SAMES ak CUSEMS ñi ngi ci selanglu tey ci alxames ji di sàkku itam ñu fonk di jëfe li ñu waxante wëllif di mbubboo anam gi ngir xañ ay liggéeykat yu gore seen moomeel mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bees ko teqarñe xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Serigne Dame Diop saa Touba moo nekk ci xarle gi feggoog soxna Naga Jeng ci lawtaabe gi. mbokk yi dal leen jàmm ci Sabal Tomb Net mi ngeen taamoo taataane seeni xibaar di yéenekaay bi raw ci wàllum xibaar te tënku ci làkk wolof nu door xibaar yi ak lu soxal jàmmarloo yoo amoon ca Ngor njiital Ngor de bu xamle na ne ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan coowal suuf su am ca Ngor tax na ay jàmmarloo am fa ba ñaari nit ñàkk fa seen bakkan di li mu xamle ñoom ñi faatu kenn ki yaay booy la keneen ki di as ndaw li xew nag jafe naa xam lool ndax jamono jooju kenn mënul woon a génn di li mu dénk presse Afrique ànd ko xol bu naqari Serigne Dame Diop saa Touba nu wëyal xibaar yi ni ko nu ko waxe woon yëg lib jëwriñu biir réew mi jëm ci gone gu jigéen gi ñuy wax ne daa faatu ci jàmmarloo yi amoon ca Ngor ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Dame Bamba Dieng. jëwriñu biir réew mi di xamle ne yëgal nañu néewub gone gu jigéen gu nekk ca tefes ga ca ginnaaw dalukaayu Ngor Jaaraama bu Ndakaaru muy wax ne xibaar yi ñu njëkk a jot aji lor ji gone gu jigéen la gu toll ci fukki at ak juróom te am gaañu ci bopp bi mu dolli ci ne duusi géej gee ko indi ci tefes gi te amaana sax li ko gaañ ba mu faatu ci biir géej gi la xëy na sax muy elisub gaal te turu njiitu réew mi kilifa gi Macky Sall jëruñu biir réew maa ngi koy jaal njabootam ak i jege ñaaleem muy daaneele ay kàddoom ci di xamle ne dees na ko leeral askan wi saa suñu jotee xibaar yi gën a wér ci mbir mi Dame Bamba Dieng ngir Sabal. Serigne Dame Bamba Dieng noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ci leneen ci xibaar yi soxal kubu àdduna si ak càmbaram ci atum 2022 kuréel gi saytu yoreenu koppari réew mi Cour des comptes dafay saytu yoreenu Yankhoba Diattara ci ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ci ak soxna Nogay Dieng.
ci saytu gi muy saytu at mu nekk ci yorinu koppari réew mi Cour des comptes dina saytu ñuy jëfandikoo xaalis bi ñu jagleeloon coupe réewu Afrique yi atum 2021 te mu amoon te Cameroun ak coupe àdduna si ca Qatar atum 2022 ci xayma mi ngi tolloon ci 49 tamñareet ci suñu koppara 49 yi ñu jagleeloon ko Qatar gaynde yi faf toogee ci juróom-ñetteelu xaaji ci pandaw la te Angleterre dooroon ko 3-0. sunu sukkandikoo ci xibaar RFM lu ëpp 51 tamñareet yu tegal 25 tamñareet jot naa génn ci 54 tamñareet yi waroon a yor gaynde yi ba ca cëppaandaw la kon lu ëpp 51 tamñareet jëfandikoo nañu ko te Sénégal ci juróom-ñetteelu xaaji cëppaandaw la rekk la yam. li ci gën a yéema mooy sunu sukkandikoo ci ñi xamle xibaaru jonganteb xaritoo yi daan dox ci diggante Sénégal ak Bolivie ak Iran ñàkk nañu ci lu ëpp 2 tamñareet naka lañu layalee koppar yooyu ñu jëfandikoo. càmbarkat yi kuréel gi saytu koppari réew mi di Cour des comptes am nañu liggéey. geneen junju ba tey ci RFM am yeneen juróom-ñetti téeméeri tamxarit yu ñu jëlee ci koppari sàqari réew mi di Trésor te ba léegi kenn xamagul lu ko waral. ci loolu lépp mu am it ay bor yu ñu fayagul yu ci mel ne barab ba baruk Sénégal daloon ca jëm naajo te ñu gis ne xaalis ba fa dugg dafa jéggi dayoo. di fàttali itamit ne daamaar gi ñu dénk jëwriñu wàllum tàggat yaram gi joru mi ngi ko dikkee lu toll ci 2 téeméeri tamxarit. ba tey ci RFM coppiteg barabu liggéeykaay bu jëwriñ ju ñu dénk wàllum tàggat yaram mi ngi dikkee ci juróom benn fukki tamxarit bi ñu nekkee Qatar daas bi yoroon na ci seeni koppari bopp 50 nit ak benn ci kàddu gi Nogoy Dieng Saabal. ñaari jangeen soxna Nogoy Dieng ak Serigne Dame Bamba Dieng nu wax ci leneen gannaaw bu nu jaajëfalee soxna Nogoy Dieng kuréelug saa Sénégal gi yor àq ak yelleef doomu aadama yi mooy ŋàññi yeexu ko attey ñi ñu jàpp ci ay leeral nu ànd ceek soxna Soukeyna Gueye. La Ligue sénégalaise des droits humains LSDH ñoo yëgle seenu jaaxle yeexaay bi am ci atteb ñu ñu jàpp te mu laal lim bu takku ci ma réew yu ñu jàpp ne jógewu ci yoonu ñëpp ak ñi des di ñaan bàyyi néggandiku ci ab yëgle LSDH yay nañu ci ne yoon wi nu teg ngir génn sart yi du leen tontu lu dëppoo ak ñàkk doxalinu yoonu démocratie wala ay avatar jóge ci peexteeg wax wala xalaat bu dee ci waa Pastef languk Ousmane Sonko lu jóge 3 téeméeri ndaw ñoo ngi fu mu nekk nii ci ningu siinu Sénégal yi mu nekkoon seen mbokk Soukeyna Gueye ngir Saabal. sama ñaari doomu bàyyi ma séq tey soxna Soukeyna Gueye ak soxna Fatou Gueye Fall noo ngi leen di jaajëfal wax li jeexal xibaar yi soxal kuréelu jàngalekat yi di SAMES ak SAMS ñi ngi ci selanglu tey ci alxames ji ana lu ko waral Serigne Mor Mbaye lañu ci àndal. ginnaaw ay weer yu ñu nekk ci dal di xaarandi bërëbu jàngu yi soobuwaat nañu ci selenglu yi ci saabal bu ñu siiwal SAMES ak SAMS yëgle nañu ci taxawuk njàng mi ci àllarbay démb ji ak selenglu gu yaatu gu nu war a amal ci alxamis yi tey ji ñaari kuréel yi ñi ngi sàkku ak ceytu ci bor yi jëm ci pas yi ginnaaw bi ñu rafetloo selenglu yi C7 amaloon ci 21 ak 22 ci weeru mars atum 2023 SAMES ak SAMS ñi ngi ñaawlu ñàkk doxaluk càmm gi pas yi ñu torlu woon ci fanweeri fan ak benn avril atum 2023 ak ya ñu torlu woon ci 2 fan ak juróom benn ci weeru février atum 2022 ak li ñuy jël ci seeni payoor te jaarul ci yoon ñu ngi wéy di sàkku itam ñu fonk di jëfe nag li ñuy waxtaane walif di mbubboo anam gi nag ngir daal xañ ay liggéeykat yu gore seen moomeel ci li nu jàpp ni ki yeexal gi ak xuppe gi wane ñàkk amuk nguur gi ñoom daal ñu ngi wax ñi bokk ci kuréel yi ñu ànd ñoom ñëpp rek taxaw temb ci sàkku ci ñu woonu mu gën a gaawe ñiy topp pas yi saytuwaat lu jëm ci dogal yi tàmbalik loo foonuk seen naataango yi jàngalekat yi xeltu yi jàngalekat yi ñu jël ci 5 junniy jàngalekat nangu càkkuti fu ñu bëgg loo foonu ci barab yi ak ñu saytuwaat xaalis bi ñuy leble ngir dëkkuwaay yi ñi ngi wéy di ñaawlu itam jàpp gu teguwul ci yoon gi ñuy def yenn jàngalekat yi te di sàkku nag ñu bàyyi ñu teg loxo ci jàngalekat yi na mu gën a gaawee seen mbokk Mor Mbaye Saabal tomb net. Serigne Mor Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Dame Diop Saatuwa bal noo yëkkati jotaayub xibaar bi nga indil nu bàkk bi yëgle tàggat yaram nu tënk li fi roos.
xibaar yi tàggat yaram nu door ko ak lu soxal kaan bay am ca Algérie ci gone yi seeni at yéesle fukk ak juróom-ñaari at gaynde yi Sénégal yi nag démb am ndam lu rëy ci seen diggante ak Afrique du Sud gaynde yi leen door 0-0 kon gaynde yi jàll nañ ci xaaj bu mujjuk cëppa ndaw li ba tey geneen jogante doxoon ci diggante dëkkandoo yi di Maroc ak Algérie waaye Maroc moo mujj am ndam ci kaw Algérie mi nga xam ni moo lootaa bi pomi door ko 3-0 lu soxal waa day Europe yi Inter Milan moo wulli AS Milan 2-0 donte nag dara leeragul ndax des na geneen jogante gu ñu war a abalaat ñoom ñaar waaye nag Inter mën naam yaakaar ndax mi ngi ci yoonu baax yu ko mën a yóbbu ca cëppaandaw la ko jiitu ci jongante nag Real Madrid doon na daje ak Manchester City ñoom ñaar nag dañoo témboo kenn ku nekk dugal sa morom benn mbokk yi kon lii mooy li fi josoon a ruus ci ay xibaar ci wàllu tàggat yaram yemoo itam fi ñu war a jeexale xibaar yi di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar yi saabal ba muy yem mu tàmmalee ko ca gëstukat yi ak Matar Ndaw mi nga xamante ni moo nekkoon ci bopp gëstu ak mboolem bindkat yeeg toppkat yeeg dawalkat yi di jaajëfal Serigne Dame Diop Sa Touba ak jigéenam Soxna Noga Dieng mi nekkoon ci lootaabe gi di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni dañuy sax di safoo saabal di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye woon jërë ngeen jëf nu yenn jàmm nag des koy suuxat